mbokki jullit yi mbokki taalib yi ak mbokki dëkkandoo yi ndax waajtaay bi yàgg na lool ñu ànd ceeg pëstéef ak yéene ju rëy rëy yoo xam ne kawe na lool lool ci ñun lool masha Allah ñoo ngi sant ñëpp daal góor ak jigéen mag ak ndaw di laxasaay waat dénkaat suñu bopp sëriñ bi ñu ngi laxasaay waat dénkaat suñu bopp sëriñ bi di déglu ay ndigal comme niñ ko doon waxe tey ñaan yàlla bu ñu sëriñ bi di gis ci lenn loo xam ne dañu koy tere di soññaat donga yëpp taalibe yi ñëpp ñu mel ne kii loolu commencé waat tey fas yéene commencé waat tey jii ba keroog ñu cay àggal sëriñ bi taalibe yi ñoo ngi nii say jumtukaay rek lañ amuñu dara lu ñu bëgg lu seen yitte rek lañ soxla ngeen koy wax def donga yëpp seen xol set la guy ndax dara dafa gëntu neex lii toog sa mbokki daara yi taalib bi lépp toog kenn ku nekk li ngay def nga koy def yéene amoo ci xaar ma yàlla kenn te daayira bii li may wax xale bi ci gën a ndaw yéene moo doon lépp loo xam ne kër sëriñ bi soxla na ko mu génn ko ci poosam ci fi gën a ndaw daal maa jëlee la man yi ci gën a tuur rek yéene mooy lu kër sëriñ bi soxla moom mu génn ko ci poosam dara kenn yëpp loolu moom mën naa kaa kitaabu bu ne moo nekk ci xol yi jàmm ñu toog jàngkat yi jëluñu leen sant ndax ñoom ñooy ndax lii ñuy def nii ñoo ko àndoon ci suba ba léegi ay dongo lañ comme ñun ñii saa borom moo leen féetale ci liggéey bee mu féetale ñeneen ñi ci liggéey bee kon li ñu doon def seen bopp lañ ko doon defal waaye jaajëf ku deful dara du ko am te jaajëf tim day yokku jàmbaar kon ñooñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne ñun ñi nga xam ne ñooy Daaru Salaam bi nekk Touba ñu naa sañ a wax ñoom maa ñoom ñoo ànd di liggéey ci Touba ànd ak sunu jawriñ suñu taxi siis mbaaxam moo waroon wax rat bi da am suñu jafe-jafe wante ñun ñi nekk Touba comme lañu waxoon bis bu ñu màggalee ba xëy suba bu ñu xëyee suba ci la jaayante bi commencé waat comme mën naa ne base bi ñu nekk fii ñu nekk nii tey bu dee am na lu ñu fi lee mooy lii di wax ngeen koy dégg rajo li ñu des lépp taalibe yi ñoo ko jaayante ba indi ko fi dañuy ñaan ci Cheikh Mañang ñi nga xam ne amuñu lu dul moom ay rajo lañ bëgg a jaayante ba ñooy ñëwaat fii déwén suñu rajo lañ bëgg a jàng fii incha allah kon képp ku ko dégg wax nañ la ko daayira boo mën a bokk wax nañ la ko
ay rajo moom lañ fas yéene jaayante ren tey jii lañ koy commencé jëm déwén bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw bàyyiwuñu kenn ku yaakaar ne bokkoo ci rek daa jiitu lépp lu ñu ay jox nañ ko ci def kuy dem ni nga yóbbaale lool ku fi des tim booy ñëw ri ñu ajjuma nga bàyyi ko xel bukk nag andi yi ñuy teg dara li jaayante la ñun ñoo ko def benn sëriñ sottuñu ko ñun ñii ñoo xool ne bu événement amee ñuy wër dëkk bi fu nekk ñu tamit saret di fa luyee di def nangam te jaam ñi am nañ ko ak ci Cheikh Modou Moustapha buñ ko bëggee dañ ko am wallaay la xasi buñ ko bëggee dañ ko am kon sëriñ bi bëgguñu dara xalaat ñu dara li gën ci ñun xam ngeen li gën ci ñun xam ngeen yàlla nañu ko yàlla defal